asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal damay laaj voilà ku defal sa réew yaakaar naa ba mu leer ne defal nga sa réew ndax loolu laaj na daw parce que gars yi nee nan sénégalais yi nee nan gaa yaa ngi yoo leeku gaa yaa ngi yoo leeku voilà xam nga le premier ministre démb def na benn discours wax na lu leer comme nam ko daan waxee Sénégal yëpp kontaan ci bu baax a baax a baax ndax dafa am ñoo xam ne dañoo yàkkamti te démb ni mu waxee mooy dañuy jël seen temps jël dossier yëpp teg ci table ji ba képp ku nu épinglé rek doo am lay ñoom xam nañ kiñ ko diggaaleel de li tax mu ñu doon gar seen bakkan ci Ousmane Sonko bañ a toog ci réew mi ndekete xam nañ sama waa ji dellu ginnaaw li mu waxoon démb ak tey ak bii bëgg a ñëw lépp da koy def kat na suñu borom parce que looloo ko fi teg voilà ay nit ni jox leen ma ñu jox leen ngeen di saaxee sunu alal ji voilà defarul leen dara Sénégal loolu wax ju bari jël ay nit rek teg fi loolu la Ousmane xam nag loolu moo tax ngeen xam ne ki ngeen ko digaaleel moom amul baale. faaw ngeen ñëw rendre compte xam fu ngeen mën a nekk nag am na ñu ci jot a localisé ñenn ñaa ngi Canada ñenn ñaa ngi Dubaï kan yaakaar naa ni ñi yéen ko seqal parce que alal ji ngeen jël di alalu sénégalais yi di bëgg a dee lu nañu daj ko dëkk bu wooyee dëkk bu naqaree ci yéen la déparé ndax yéen a fi nekkoon rek di duy seen i gafaka di dagg suuf si rek di dagg ay terrain rek mel ni moom yéen a moom Sénégal voilà ba pare nag osé bay bëgg a dee maanaam lu ne ngeen jiñ ko fi Ousmane Sonko sonal ko torturer ko lu ne waaye waa ji ëpp leen fit rek yàlla dimbali ko mu dem ba jël nguur gi voilà yéen ngeen bëgg nag ni da ngeen di daw voilà defal ngeen Sénégal kay lu ngeen di daw sénégalais yooyu sujet n'est-ce pas waaw Mame Mbaye Niang defal na Sénégal kay loolu kay jëlul daw boo yorul dara Sénégal kay voilà sa salaire li la waroon a jox li nga waroon a am ci nga yam kay yaakaar naa ne kooku jërul daw voilà daw ngeen wala dawu leen daal xam naa ne moom Sénégalais yi moom ñu ngi naan ñoo ngay yolleeku voilà fii ngeen nekkoon osé bay bëgg a dee voilà lu ñu wax rek voilà ngeen mel ni maanaam yéen a moom Sénégal voilà loolu nag tey jii xam ngeen ne bu ci kanamee bu ñu doxalee ñii caaxaanun lépp dina leer ci kanamu sénégalais yi ndax Ousmane Sonko mii ko wax ni du waxantu voilà ndax xam ngeen ni sax waa ji du waxantu de moo tax Mame Mbaye Niang fukki dërëm doo ko laal fukki dërëm yooyee mu la waxoon ne doo ko laal ba léegi ba fii may waxee yow nii laaloo ko non sama waa ji non Mame Mbaye da nga xamul rek dafa am nit ñoo xam ne yàlla daf leen a bind ci ak dëgër fit yàlla bind leen ci ak mbaax kon xamal loolu baax a baax a baax voilà. beneen bi ci des tamit gis nga ko Pape Malick Ndour moom it xaw ma yolleeku na xaw ma yolleekul waaye en tout cas daal yéen a fi nekkoon yéen a yoroon sunu alal yéen a fi nekkoon di gundaandaat yéen a fi nekkoon di torturer nit ñi voilà du question ne dañ leen a singale parce que yéen a yoroon sunu alal yéen a ne woon man ngeen ñu jox leen ngeen caxatee sunu alal ba pare nag tooñ ñu ba pare nag duñu duma ngeen baal ma ci ay kaddu. maanaam di ñu duma di ñu torturer di ñu tëj kon nag yaakaar naa ne bu nu agsi fii nii ngeen dem ba jàpp ne maanaam loolu jeex na déedéet jeexul parce que ñun saa su nekk rek dañuy topp action loolu la ñu fi bàyyi ndax li tax réseaux sociaux yi ñu Sonko maanaam dañoo bëgg sunu réew mi jag dañoo bëgg tamit nit ñi di jubal di jub voilà moo tax kenn ku ci nekk boo defee lu toll ne tarfatalay ni gars yi jóg attaqué la dal sa kaw voilà kenn ku ci nekk na nga koy defee voilà moo tax xam-xam kenn du ko làmbatu boo ko amee rek da nga koy jëriñ sa waa réew yéen defal ngeen Sénégal kay jëru ngeen di daw lu ngeen di daw toog leen ci dëkk bi buy metti ñu àndandoo mu metti benn yoon waaye defu leen loolu de ramasser xaalisu Sénégal bi yëpp daw voilà ba pare nag bëgg a osé bëgg a jaay nit ñi voilà ngóore loolu nag moo leen indil problème bii voilà nekk sa réew amee lépp sa réew voilà ngeen nekk fi waroon a liggéey réew mi
ngeen dem ba wàcc di daw ci dem ci réewi jàmbur yooyu ngeen nekk nag moom bu leen sonn hôtel bu ngeen fa jël wala kër gu ngeen fa kii da ngeen di fay bu ngeen noppee fay ñu génne leen bul sonn amul man maa doon ministre diw wala maa doon nangam diw ñoom lijjantiwul loolu seen dëkk la ñuy defar kenn du leen yàqal fu ngeen mën a dem nag ci àdduna bi Dubaï googu ngeen dem na année 80 melu woon noonu année 80 melu woon noonu voilà Dubaï voilà kon buñ demee ba Dubaï mel noonu nit ñi bëgg fay dem kan xam ngeen ni voilà ñoom liggéey nañ voilà mi ngi noonu kan yaakaar naan fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi moom amul fenn fu dàq seen réew voilà sénégalais yi rek xam nga rek yaa ma gën a xam parfois nit moom dina la nax voilà parce que image bi ñi ni wane ak li ngeen incarné ak li xewoon nga xam ne maanaam maa jàppale sa waay waaw maa ko doon jàppale ci terrain bi maa ko doon indil kayit yi maa ko indil carte d'identité yi sa waay fal rek nga fal fekk yow dara xam loolu lañ doon naxe sénégalais yi nga xam ne maanaam boo mënee wax rek sa yoon nekkul ci jàng naa am naa ay diplôme yooyu noonu noonu sa yoon nekkul ci loolu yow daal mën na la wax rek mën na la coow rek sa waay bu falee rek daal lay fal loolu nag moo doon yàq réew mi voilà jëluñu woon mbir mi teg ko ci compétent teg ko ci voilà ñoo xam ne voilà dañoo war a respecter li ñu doon ñu jël leen ci li ñu xam mais ay nit yoo xam ne mën nañoo yooxu loolu moo ñu indil lii yëpp tey moo tax mënu leen ñu man ñëw jël réew mi ñu xam ne ngeen xam ni caaxaanun xam nañ ni yéen jël ngeen daw ñu ngeen daw defalu leen Sénégal dara amu leen xam-xam looloy dëgg voilà am mbay jaawoo ñëpp a ci am parce que wax dëgg yàlla dañ leen joxal suñu réew am ci yéen yaakaar pour ngeen defaral ñu suñu réew xamu leen dara ay nit ñu xam bu baax a baax àdduna fi mu toll xam fi àdduna bi jëm xam Sénégal li ko tardeel xam li ko yàq ñu ñëw taxaw ci loolu moo tax ñu ñëw ni jubal voilà bu ne jubal nag ñi dëng ñëpp dañuy tiit dañuy daw lépp lu ñu yor ci alal parce que dañuy jàpp ne alal jooju noonu tey ji bu nu xamee lu toll ni tarfate ay nag ñu nangu lépp ñu torox ndax torox la ñuy bañ voilà lan moo gën a neex ñu fal la poste jox la nga defaral sa réew ba booy wàcc sénégalais yi duñ bëgg nga wàcc voilà man nag xam naa ne amagu leen xel ni maanaam réew yi ngeen jëm ay nit a ko defar ay nit ñoo volonté woo dee fu mel ne Dubaï wax naa ko léegi année 80 ku joxoon passeport ne la dem fa doo fa dem tey ji boo demee Dubaï ñëpp dañuy xantewoo pour dem Dubaï pour am passeport dem Dubaï dañoo volonté wu taxaw am taxawaay bu mat sëkk jubal defar seen i réew ba mu rafet defar seen i hôtel yu rafet defar seen i appartement voilà defar seenum réew ba mu ni boy ba ñëpp bëgg faa ñëw voilà ku fi ñëw nag ñu xajal la waaye bu la xajalee sa xaalis rek lañ soxla ndax xam ngeen Dubaï moom yaa ma gën a xam rafet na lool boo fa ñëwee loo fa mën a dépassé danañ la bàyyi boo yoree xaalis mais boo yuru xaalis ñu dégaasale nga génn foofu yëpp waaw ñoom moom amuñ sax xaar ma yàlla ndax teg nañ seen i luwaay yu wér te leer voilà kon ñooñu bu nu sàggoonoon rek seen réew du mel noonu bañ leen di fekk si pourtant mënoon ngeen koo def de ndax da ngeen a wax ni yéen ay borom xam-xam ngeen ban jox leen kan nag seen xam-xam boobu mënoon ngeen sukkandiku seen xam-xam